Bul Fateh, abonnez, Sikassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. am na gàmm goo xam ne ba ñu gàmmee ba noppi Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi ba mu génnee daa wax ne lu waay di joxe na ko jox Musa Alima radiyallahu taala anhu daal di tëju. Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi mas naa wax sëñ Mor Xalima radiyallahu taala anhu war ngaa sant Musa Alima radiyallahu taala anhu waaye Musa yow mii war ngaa sant Mor ne Musa li tax nga war a sant Mor dalaa awale ci yoonu jub Mor li tax nga war a sant Musa da caa nangoo aw siiw na. sëñ Musa Alima radiyallahu taala anhu bi ñu ko indee ci sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi daa wax na nañu ko dalal. sëñ Mor radiyallahu taala anhu ne ko wattu na loolu rëy na lool ci sëriñ bi ba taxoon mu am cër lool ci moom. sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi bu weeru koor daan bëgg a jeex danaan ndaxam weer waa ngi jeex ñu ne ko waawaaw mu ne doy na waar moos daal di tëj doy na waar moos ak a fonkoon ramadaan. sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi nee na ku ma jàpp nga jàpp ma boo bàyyee jàpp naa boo jàppee jàpp naa ku ma jàpp nga jàpp ma boo bàyyee jàpp naa boo jàppee jàpp naa. daa mel ni nag nekk murit ba mu yàgg nga nekk leneen lay wax li ko waral moom wird yépp ci ni mu ko waxee ci yeneeni waxam wallahu taala huwa ahlam. ba tey sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa tariloo sëriñ Mor Xalima radiyallahu taala anhu saaru amma yatasaaluuna mu tari ko ba mu jeex sëriñ bi nag diggante boobu de lu fa nekk ci njàqare dox naa sa digganteeg ñoom ak ku jàpp ci yéen ngir man. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa tomb yu bari ci wet gi tomb benn tomb ci wet ga ca des tomb ay tomb yu ko wër ne mboolem mbindeef yépp ñi ngi nii te mooy tomb yu bari daan ne fii man maa fi nekk te mooy benn tomb bi daan ne xuyuuru duniyaa wal aaxira yiwu àddina ak alaaxira ñooy tomb yi ma wër képp koo xam ne saa borom namm na ci yow nga jariñu dalay xeertal nga bàyyi ko fii fekk si ma fii siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na sama xasida yii suuf suñ leen di jàngi ku nekk ca kaw suuf sa ñoo lay ramu bu ñu ko dee jàngi képp koy wax malaaka yi wàcc di ko déglu si dañu lay muulu rekk. ci jamonoy pestu ba mooy feebar bi amoon ci njaareem lu mel na li xew léegi rek amoon ci taalibe yi ko gént tawat dal ko ci baaraamu tànkam mu xëyee loolu mu géntoon daal di koy dal mu yónnee ci sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi ba mujj mu wax ndaw la ne ko neel sëriñ bi moom laa bëgg a gis. sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi ne ko boo demee nee ko mu jaare nii ba mu dikkee ba tolloog fi nga xam ne moo dox seen diggante sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi ne ko moo diw tudd aw turam ne ko sa wopp ji loo ci wóola dikku mu ne ko faatu laa ciy ragal. sëriñ bi ne ko yëkkatil sab tànk mu yëkkati ko sëriñ bi tefli ci mu wér fa saas. lii nag dañuy gën a leeral loolu li mu doon wax ne liy dugg ci nit ci tànk yi ak loxo yi lay jaare wallahu a'lam. sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi nee na alquran waxi yàlla la subhaanahu wa taala moo gën a màgg lépp moom alquran moo gën a màgg lépp waaye sama xasida yi moo féete kaw ci yéen alquran sama xasida yi moo féete kaw ci yéen alquran. ne nit bu amee doom nu mu koy def ñu ne ko boot mu ne alquran day boot sama xasida yi ngeen ne doom de du yëgub coono ñu ne ko déedéet ndax ma nga ca gannaaw ndeyam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullahi ne
ñooy doomi alquran ñoom xasida yi ñu seetee li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ñetti ixlaas ak kaamil ñoo tolloo li ko waral suuratul ixlaas lépp wéetal yàlla la subhaanahu wa taala ak màggal ko kon noonu xasida yi sëriñ bi lépp wéetal yàlla la ak màggal ko subhaanahu wa taala wallahu axla am na ku ma sa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalaku la mattaloo ne ko Modou Mbaye radiyallahu taala anhu faatu na léegi sëriñ bi ne ko Modou Mbaye saa moom sëriñ bi wax ko ba mu ñetti yoon mu ne ko waaw sëriñ bi ne Modou Mbaye de leble na fi lu baax tey ñu fay ko lu baax wax ko ba mu ñetti yoon daal di summi turke dara ne nañu ko solal ne ko dikkal mu dikk jàng tibb ci suuf si def ca ne nañu ko def ca bàmmeel ba kii nettali nag armeel la la wax waaye ci bàmmeel la ko daan deflu moo tax ma bindeeku daal ne Modou Mbaye leble na fi lu baax tey ñu fay ko lu baax dem nañu ba tëkkusaan ñemewu koo laal sëñ Tuubaa xaadalaku la mataloo daal di laajte ñu ne ko ba tey demagul bi ne lu tax ñu ne ko dañu koo ragal sëriñ bi ne nañu ma wutal ku ko yóbbu ma fay ko ginnaaw lii sëriñ bi tëju na fukki fan ak juróom ngir moom wér na Tuubaa xaadalaku la mataloo nee na te àdduna lépp di mattum sawar saa borom sa jaam ñi ñépp dëgmal sawara nii tee nga ma dimbale am xettale ji leen lakkee du la wàññi dara du la jariñ dara bu leen dugalee àjjana du la wàññi dara du la jariñ dara ma bàyyi ma dem xettale ji leen mu ne ma demal dañuy leeral na sëriñ bi mag la lool wallahu ahlam ci njaareem ab yoor yoor sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo génn jëm penku ba jege yoonu saxaar gi wala jéeg gi fekk ñetti naar yuy lakk ndawa sëriñ bi nuyoo ñoom ne leen ngeen dëkk dañu fiy jaar rek sëriñ bi ne leen xam ngeen kër sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ñu ne ko waaw sëriñ bi ne leen ndax man ngeen ma caa yóbbu am ne ko ma àggale saa baraade bi yóbbu la am ku ne ko ma àggale saa kaas bi yóbbu la am ku ne ko nañu dem ma yóbbu la waa xaadalahu la mataloo nee na ki ko wax ne ko ma àggale saa baraade bi yóbbu la bi mu ko waxee jéggal nañu ko ki ko wax ma àggale saa kaas bi yóbbu la jéggal nañu ko jéggal ndeyam ak baayam ki ko andi nag jéggal nañu ko ak askanu baayam ak askanu ndeyam kemt laay ki ngay jëmale jëf ji nu mu toll rek ci yàlla subhaanahu wa taala ni la fay gi di toll insha allahu taala wallahu taala huwa ahlam soxna Aminta Mbay radiyallahu taala anha sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas na ko wax sa war maam ñoo ca xam ba ci maam Aliyu Lo sëriñ bi ne ko mooy sa borom kër de waxee loolu sëñ Abdou Karim Touré radiyallahu taala anhu daal di dikk ne ko Mbàkke yaayam sama soxna si Aliyu Lo ndax soxna si doomi ni jaayam la woon moom sëñ Abdou Karim sëriñ bi ne ko néew ma amoo ci wàll de waaye loolu la ma saa borom digal waaye li ci gën a yéeme soxna si sëñ Abdou Karim moo ko mujj yor ginnaaw sëriñ Aliyu radiyallahu taala anhu loolu nag boo bàyyee sa xel ci ginnaaw ci njàngal yi weesu sëriñ bi am na ko doon laaj ngir mu ñaanal ko ci soxna suñu bëggoon sëriñ bi ne ko ji ñett rekk la ki nga xam ne bi ko yàlla bind yaa tax ak ki nga xam ne bi ko yàlla bind taxoo ak ki nga xam ne dañ ci am wàll kenn am ci wàll ki nga xam ne bi ko yàlla bind yaa tax kenn mënu la cee tee jot ki nga xam ne bi ko yàlla bind taxoo kenn mënu la cee tax a jot ki nga xam ne nag dañ cee am wàll keneen am ci wàll ku ko mën yor ak lu mu yàgg dana dellusiwaat ci yow nga jël ci sa wàll woowu muy ñaale mu leer mu wóor fayal Seexul Xadiim kon la ñuy taxawu suba ak jàmm insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bul fàtte abonner si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.